Merci beaucoup. Du kontaan nga rek. No torop Man boo kontaanee rek ma kontaan. xam nga lan lay réccu li ma la yéex a xam loolu koy jar naa réccu pour man rek. xam nga lu mu bëgg nga wax ma li nga bëgg ma defal la ko man de li ma gën a bëgg li ma bëgg moom yomb na déjà benn bëgg naa la. non loolu moom kenn waxatu ko waaw man dama bëgg ku fidèle man góor moom loo ma mënti defal ci àdduna nga fidèle moom ma ko gënal. waaw looy noppi ni ah non du dara du yaa ma laaj may wax nii ngay noppi. du dara xam naa may ñëw dem. wala li ma la wax danaa neexu. non si neex na ma sax neex na ma dama war a jaar bureau am nu mu fa jël xam nga. mais doo toog tuuti sax. ah garaawul. nga wettali ma ba ci kanam ba timis bi maa. da ngaa teel a wàcc. Sali damaa bëgg nga baal ma àq ndax xam naa ni bu ma la toppee di nga ma lakk. ñaanuma ko yàlla de. si man gëm naa ni guddi yi ma toll su ma deewoon safara laa jëm
li ma doon guddee wàcc yëpp Sali dama doon doxaan. waaw xam naa ko bu yàgg. ku la ko wax. waaw ba nga commencé doxaan laa xam. daa man jigéen la waaw mu amee 15 ans dañ commencé génn. génn 5 ans nga takk ma. kon mbokk àdduna suy dox ba man may feju infection waaw kon ma koy jox ku ma yow. ah man de kii bi traitement bi def naa ko baax na mais ba tey affaire dafa des jeexul carrément. ok c'est normal parce que fekkee da nga nekk di faj ngay faj lu mel ne infection te ci war a njëkk a jàppale mooy sa borom kër ndax fii mi ngi infidèle fii toogu li ngay faj du mën a du wér mais du gaaw a wér il faut que moom mu jàppale la mu bàyyi doxaan bi ñëw toog ci kër gi reste ak yow parce que infidélité baaxul xanaa xam moom góor ñu bëri dañu yaakaar ne infection jigéen da koy am et pourtant góor da koy am bëri na ñi nga xam ne am nañ ko góor boo leen ko wàll donc ñoom bu la ko waxee dañu yaakaar ne la fekk góor ci boppam day am infection wàllu ko soxnaam ci kaw infidélité da koy sekk beneen jigéen ñëw du sangu def dara ñëw sekk ak yow mi soxnaam te du ngeen benn. pourtant ñu ngi koy jox gën ñu ma ko yeyoo wala boog daa am lu nekk ci ñoom te nekkul ci man. mi andi woon ñoo ko seetaanandoo li la Pro Bias andi woon seen émission expert en couple na jox ci daje beneen numéro incha allah merci.